dénkaane waat fàttali waat te soññe waat ngir noo ngi dem te dun dëppaat amaana dig bi jege nam. bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashaabihi wa qadimihi zawi ridwani wa tamkin. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. ñoo ngi gàttal sunu nuyoo di ko sof rekk ci nuyoo bi bokk yi jiitu gaaral ñuy jëkkante ak waxtu wi ndax bëgg temps bi gën a yaatu ci jataayu sëñ Xaadim di wax rekk bis bii li tax sunu xel ne ci di ko taxawe sunu yitte jëpp ñu aj ko ji li ëpp ci sunu yëngutu jëm ci bis bii bu subaa rekk ñun tàmbaliwaat moom ci mboolem dayri yi ñu am ci seeni jataay ndax dañu jàpp ni yëngutu bi weesuwut ñaanal bokk yi dem waxtaane li nu séq ñun ñi fi des nag liñ séq daa bari xajul ci benn jataay moo tax saa yu ñu tasee jukki ca dara waxtaane ko ba keroog ñuy dajawaat waaye ñaanal ñi dem moom bor la farata la ci ñun ndax ñi ñuy ñaanal seenu gent lañ dëkke seen deret lañ yor di saggu ci seenub liggéey di dund ci seen barke kon ameel nañ leen borom ñaan ba keroog ñu leen di fekki. suñ borom nag daa yoor buumuk njub fii ci àdduna digal ñépp ñu jàpp ci mu yabal fi ay ndaw ñuy sensibiliser nit ñi ngir bëgg ñu jàpp ci buum gi ñu toll ci téeméeri junni yonent ak ñaar fukk ak ñeent ginnaaw ba la ca topp ci ay aqtaab la ca topp ci ay awliya ak al ulama ñépp doomu aadama nag suñ borom binde ko muy koo xamante ni boole na ak ñàkk a xam ak mën a tooñ ak dëgër bopp. suñ borom digge ni ku dem doo delsi am na bokk yu dem am na ñu fi des téere boobu yi suñ borom yónnee ci nun yàlla wax ci li mu namm te li mu namm dana ko def firnde ji mooy bi mu ne danaa leen rey ak léegi delluwaatu ca gannaaw te bis bi set ñu fob sóoli ni loolu doone dëgg la ca des te àgguñ ca noonu la doone dëgg suñ ca àggee dana ko def tel ñaar rekk moo ni ci mën a musal muy di ko jéggulu ak di ko ñaan moo tax sunu xel ne ci ni bokk yooyee dem nga xam ni seen téereb jëf moom lëm nañ ko luñ yóbbalewuloon ci lu baax fagguluñ leen ko fii seen gannaaw mënatu leen faa fekk nu jàpp ni ñooñee kat nun am na lu taxawaay ci ñoom ci fas yéene ba keroog nu leen di fekk ñu ñaan suñ borom defal leen yërmaane akum njëggal ca lakkin yooyee ñu yóbbaale ndax ëllëg yamal xiyam képp ku fa am loola naqari bàkkaar la ko teg te bàkkaar yàlla moo koy jéggale ak dañ koy fayante ci suñ biir nuy ñaan mbokki jullit yépp kenn ku ci nekk ña jiitoog ñi fi des loo ci toppi nit nga bàyyi ko te yàlla tax nun day fës nañ yéene ëllëg yamal xiyam kenn du fa saw yoon du fa yàgg ngir àq ju dox suñ diggante ak yow ndax loolu moo taxoon sëñ Cheikh samp liggéey bii
daa waxoon ni lijjanti leen seeni diggante su ngeen ko deful bu ëllëgee yàlla dana ko lijjanti te yoonu Cheikh Mbacke du ca nekk. loolu lañ bëgg nit ñi bàyyi ko xel. sëñ Tuubaa bii nga xamante ne ni moom lañ àndal te kumpaam dañ na nee na mboolem ñu tëdd koo ci fëggoon tey laaj ko loo gën a bëgg mooy dellusiwaat àdduna te bokk yi dellusi mënta ne. wax na itam ni mboolem ña fa nekk saa yuñ xëyee danañ woote àdduna junni yoon ngir bëgg ku leen ñaanal te bokk yi noonu amatuñ jot sóoraaleetuñ ko. saytaane fab bi nanu dugal na ci suñ bopp yu xissa yoo xamante ne ni dara wéru kuñ xëy suul ni la àjjana la fanaani kuñ gont sol xëy suul ni la fa la yendu ji kuñ gont suul ni la àjjana la fanaani te bokk yi àjjana ubbeeguti buntam min waraihim barsaqun ila yawmi yub'asuuna te loolu lii suñ borom wax mooy dëgg li nit ñi wax lépp ay léeb la. loolu lii moo tax nu woote bis bii fas yéene di tàllal loxo fu fi ab jullit nekk saa yoo jullik farata nga wutub dog ñaanal ko bokk yooyee nga xamante ne ni ñoo nekk ca barsàq suñ borom defal leen njëggal defal leen yërmaane. ñaan itam bokki jullit yi fi nekk àq yi dox suñ diggante ñu jéggalante ko. lii rek moo nu yóbbu ci bis bi mu gudd mu gàtt kepp. Sëñ Tuubaa dañam ji mu doon dañ lépp coono bu bari bi lépp mooy bëgg ëllëg yamal xiyam nit ñi nekk ci jàmm. loolu nag nooy dimbali sunu bopp dimbali ko ci bëggam goog yi bañ a topp rek xisa yu bari yi rek ferenkalaayu ni Sëñ Tuubaa noppi na ca lépp noppi na ca de waaye nun leer nañu ni Sëñ Tuubaa ëllëg yamal xiyam fa muy nekk neexut a àgg ndax lam daj ba dem fa nun dajuñu xaaj ba. fii nu nekk itam nag bu ñu yàq mukk ni sëñ bi daan nu fekk ndax deful lu ko fi indi te Sëñ Tuubaa nee na adduna ak àllaaxira dañoo wuute ndax nee na adduna boo fi nekkee koo mën a doon ak dara ji ju la yàlla mën a jox ku la sàkkoo gis te sonn ca gis ga balaa yàgg dana la teg bët. ëllëg yamal xiyaam nag ña bokk luñ doon def rek ka fay gise. ci biir kër gii ci suñ gannaaw sëñ Moussa wax na sunu bàyyi yi ni leen képp ku ngeen mënta jaamuloo yàlla mën leen a tax mu lëggeel yàlla na ngeen génn ci moom su ngeen ko deful bis dana ñëw nga ni siiwa tàggoog moom mu tëla ticc te loolu mooy réalité. bokk yi dee du wàlle bàmmeel dee su ko bokk mar biteel du tax a regg waaye tudd sawara du tax a lakk. nañ leen jaamu ji yàlla te teg ko ci sunna te bàyyi caaxaan yi. gis nga sun armeel yii kàddu yu bari yii ñu fay jël kàddu yépp ñaar dong ciy dëgg mooy teg nañ ko ci loxo yàlla ak nañ ko ñaanal. ganeen kàddu goo fa mën a dégg neex na ci say nopp waaye wérut ki koy wax assuré wu ko te firnde ji mooy bis bi set ngeen ànd ci rob boo xamante ni nii ki yor kàddu gi di wax su néew bi jógoon rax ci biir mbooloo mi soo ko nee anamu du la ko wan xamu ko ñi indi néew bi ñoo ko wax ni mu tudd mu wax ba ca ba ne xaaw nit ñi di daanoo ko yuuxu loolu ay caaxaan rekk la. barab ba du barab bu fawukaay du barab bu waxantu du barab bu wax lu du dëgg. lii rek moo nu dugal ci bis bi te fas nañ yéene duñ ci dellu gannaaw fas nañ yéene itam ñaan ci ku nu ci tane def tawassul nag ci Sëñ Tuubaa. du'a man bi tawassala mujab li nuurihi lazi yusahsihul hijab. sëriñ bi nee na ku ñaan te def tawassul ci man suñu borom dana nangu ñaan ko. noonu nag xam na ni bari na ni làkkin waaye bari na ñu ne ci suñ biir ñoo xamante ni xamuñu leen te su ne allahuma yàlla dana nangu su ne rabbana mun la bay te Sëñ Tuubaa waxoon na ni dee leen dëkk ci wax suñ borom ananga su ngeen ne ko ananga dana leen wax maa ngi nii. sëñ ma bañ njaay ni ko nuñ koy waxee ne ko ananga mu ni ko da ngeen ni sax ci lim leen digal mu ni ko kon nu mu nuy waxee maa ngi nii mu ni bu boobaa soxla su ngeen am mu fajal leen ko. moo tax buñ saxee ci jaamu yàlla buñ ko tàllalee loxo luñ ko ñaan daan nu ko may. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. moo téema jóg dénkaane waat fàttali waat te soññe waat ngir noo ngi dem te dun dëppaat amaana dig bi jege nam